waaw d'abord dañuy sant yàlla bi ñu yàlla may ñu mën a fekkee bésu élection ñu fekk ko ci jàmm ak tal ginnaaw bi ñu campagné 21 jours tey jii mu jot ñu ñëw ci urne yi mën a ñëw wax fësal li nga xam ne mooy suñu kàddu niñ ko defee noonu la ko doomu Sénégal yu bëri di defee ba ñu xëyee ci suba ba tey di ko def fii ci réew mi ak ci biti réew donc dañuy sant yàlla bu baax a baax ak di rafetlu itam ci organisation bi nga xam ni amal nañ ko ci élection yi mooy fexe nañ ba ci diir bu gàtt ndax ñëpp xam nañ ni c'est des élections législatives anticipées waaye ci diir bu gàtt ak ndax juróom benn wala juróom-ñaari weer ci ginnaaw organiser nañ fi élection présidentielle ci diir bu gàtt bi ñu organiser waat ko fi te mu jaar yoon am ci anam yoo xamante ni loolu la ñu tàmm di xamee Sénégal ci organisation élection donc kaddu jaajëfal la lu ci njëkk ginnaaw bi ñu sante jaajëfal la ñi nga xam ne ñoo amee responsabilité organiser élection yi fexe ba citoyen bu nekk foo mënti féete ci réew mi ak biti réew nga mën a dem jël sa kàddu dugal ko ci urne bi. waaw xëy na dina jafegum en tant que autorité ñuy mën a wax taux de participation fi mu toll ndax boo dee addu da ngay am ci looy sukkandiku pour mën ko wax waaye élection bu ci nekk ak physionomie élection présidentielle yi passé contexte ak enjeu yi ak ci weeru koor xëy na gi ñu ko organisé woon xëy na moo doon yombal benn affluence bi nit ñi xëddee ba pare ndax yéen a ngi fàttaliku slogan bi amoon xëdd dem voté ji mais bii ñu ngi ci élection législative dimanche la xëy na tey boo gisee fii affluence bi yéex fi mën nga dem feneen fekk fa feneen affluence ndax fii may taxaw di wax ak yow boo gisee affluence su Touba na mu mel da ngay xam ne nit ñi génn nañ voté waaye nag comme daanaka mi day soog a jot te journée bi jeexagul ak am na ñoo xamante ni ñoo yor jumtukaay yi nga xam ne ñoo lay mën a wax affluence bi dëggataan participation bi fan la toll ci journée bi waaye li ñu nemmeeku mooy nit ñi génn nañ ñu ngi génn di dem voté ji ci dal ci jàmm ak salaam ndax may fàttali ni président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye bi ñu dëgmalee élection yi génnoon na saafonte ak askanu Sénégal wax leen li nga xam ne moo di yéeneem ak mbébétam mooy élection yi am ci jàmm ci dal ak salaam te tey loolu la ñu gis di encourager ñëpp nag nañu génn parce que débat yi am na solo werante gi xëccoo bi lii nii moo ëpp solo mooy boo dee citoyen yor sa carte dëkk ci ab dëkk bu tànn jotee yaakaar naa war nga bokk li ngay xëccoo li ngay débat li ngay organiser ay activités yëpp yaakaar naa lii moo ko ëpp solo mooy nga génn ñëw fesal sa baat dugal ko ci urne bi ndax suñuy wàññ ñu mën a compter sa bos donc loolu la ñuy invité waat ñëpp ni ko président waxee tey suba invité tous les citoyens ñu génn ñëw voter et que nag su ngoonee bu ñu wàññee ñi nga xam ne ñoo ëppale ñu nangul leen ko yaakaar naa xëyaat lundi dem liggéey comme ni ko Sénégal tàmm di defee. Rendons grâce à Dieu qui nous a donné la santé mais aussi les capacités de pouvoir aujourd'hui participer à cette élection et venir consacrer, réaliser notre devoir citoyen qui est de venir d'exprimer notre devoir citoyen. Et je pense que le Sénégal, il n'y a pas longtemps, il y a 7 à 8 mois, on a organisé des élections présidentielles dans ce pays. Et si 8 mois après, notre administration est parvenue à organiser ces élections, il y a lieu quand même de leur transmettre toute notre reconnaissance et notre gratitude, parce que ce n'est pas facile, mais quand même l'administration, à travers le ministère de l'Intérieur, ont pu, en un si peu de temps, déployer un matériel, organiser les élections, afin qu'il n'y ait aucun problème. Et cela a commencé depuis le dépôt des listes jusqu'à aujourd'hui où les citoyens se rendent dans les urnes pour exprimer leur voix. Donc il y a lieu quand même de magnifier cet engagement et cette implication de l'État au niveau central, mais également au niveau décentralisé, pour permettre aux citoyens de venir, d'exprimer leur choix aujourd'hui et de le faire en toute quiétude, de le faire dans la sérénité, parce que c'est le plus important. Je rappelle que le président de la République, au début, à l'ouverture de la campagne électorale, il s'est prononcé pour demander aux Sénégalais
de taire toutes les passions et de faire prévaloir la raison, et qu'il s'agit de battre campagne comme il se doit et de se rendre dans les urnes le jour de l'élection. Mais aussi, comme il l'avait évoqué, il est de la responsabilité de l'État au niveau central de s'assurer de la bonne organisation de ces élections et de ne léser aucun candidat dans ses droits électoraux, dans ses droits fondamentaux. Et on a constaté ça à travers, depuis la préparation, depuis l'ouverture du processus jusqu'à aujourd'hui. Donc je pense qu'il y a lieu de se satisfaire et d'exprimer toute notre reconnaissance à l'administration et d'inviter, continuer à inviter les citoyens à sortir voter, parce que la démocratie se nourrit de la participation citoyenne, de l'acte citoyen, qu'il s'agit de se lever. Il ne s'agit pas seulement de faire des débats, il ne s'agit pas seulement de militer, il ne s'agit pas seulement d'organiser des activités politiques, mais le jour J, de se rendre dans les urnes et d'exprimer son choix pour que son choix puisse être pris en compte lors du dépouillement. Et c'est le plus important. Nous invitons les citoyens à sortir massivement à voter et d'inviter également quand même à l'issue du comptage des résultats quand même que les vainqueurs soient félicités et que les vaincus soient anticipés, parce que c'est ça aussi la démocratie et le Sénégal a connu ça par le passé. Cette année, on a connu ça avec l'élection présidentielle et nous espérons que cela sera le cas pour qu'on puisse demain, dès lundi, retrouver nos activités et continuer notre vie normale. Merci beaucoup. Merci beaucoup, monsieur le ministre.